xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo rafetlu bu baax ci ànd bi ak Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di leen indil ay xibaar la ca gën a fës ginnaaw ndam lu rëy li nga xam ne nag kile di Reug Reug nekk itam ku ñu ràññee lool ci réew mi la di réewum Sénégal waaye itam bokk ci lutteurs yi nga xam ne nag ñoo gën a siiw ginnaaw ndam lu rëy la mu amoon ca bitim réew maanaam doon li nga xam ne nag moom moo di champion du monde ni ki tey jii nag kile di njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di nay publier ci page Facebook am di wax ne nag dalal na ko foofee ci palais de la République la ko waral nag du leen lu dul ndam lu rëy li nga xam ne nag am na ko waaye itam nekk li nga xam ne moom moo di champion du monde waaye itam ci noonu la daal di recevoir ki nga xam ne nag moom moo di Mohamed Tafsir moom mi lee bokk ci mbir yooyee kon nag ki la di njiitu réew mi sargal na ki nga xam ne nag moom moo di Reug Reug mu mel ne nag gestu na bu baax a baax li nga xam ne nag moom moo di sport bu Sénégal ki la di njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye bàyyiwul benn yoon ginnaaw ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di suñuy sportif yi kon nag ni ki tey jii le 24 décembre bi de ci la njiitu réew mi bind ci page Facebook am di xam ne nag recevoir na ñaar ñooñe waaye itam takkal leen li nga xam ne nag moom moo di ay raaye maanaam loo xam ne daf leen koy sargale waaye itam mu nekk loo xam ne lu am solo la leen ci Sénégalais yi di ko rafetlu bu baax a baax ndax dafay gën a dundal li nga xam ne nag moom moo di sport bu